ki ngeen jàkkaarlool ni mooy Pape Amadou Sarr. Pape Amadou Sarr mii dañ ko fee dénkoon DER muy délégation à l'entrepreneuriat rapide ñu fay dugal ay milliards pour ñu financer ci ndaw ñi ak jigéen ñi. Pape Amadou Sarr mii nag bi ñu ko dénkee DER dafa am ñu bari ñoo xam ne dañoo njortoon ne ni mu yoree DER jaaduwut, dara leeru ci. ki ci gënoon a njort ne Pape Amadou Sarr ni mu yoree woon DER jaaduwut mooy madame Aïda Mbodj mii nga xam ne mooy directrice su DER jamono ji. moo tax li ñuy faral di wax naan yàlla du nit ak yàlla du juum. gis ngeen madame Aïda Mbodj mii dafa yàgg ñaaw njort ci Pape Amadou Sarr ne ni mu yoree DER leerut, am na ak njubadi. ba nga xam ne madame Aïda Mbodj waxoon na ko dañoo bëgg nga publier liste bénéficiaires yi, maanaam ñi nga xam ne financé nañ leen ci DER. Pape Amadou Sarr dafa lànkoon. léegi nag la Aïda Mbodj njortoon ci DER kana dafa am ay njuuj njaaj gi tappale. Aïda Mbodj àddunay dox bañ dénk ko DER mu commencé def liggéeyam, commencé gis ne am nay njuuj njaaj ak ay tappale yoo xam ne am na ndeke ci DER ci financement yi. madame Aïda Mbodj nee na da ngay gis koo xam ne day indi 10 personnes ñooñu signé, buñ signé 2 millions la ñuy signé, ñi signé kenn ku nekk ñu jox la 200 000. ka nga xam ne moo leen gurgur teg dil bi planifier lépp, moom mu jël xaalis ba sa des dugal ci poosam. maanaam kenn ku nekk boo signé 2 millions 200 000 la ciy jox. mu nekk loo xam ne lu garaaw la, ndax DER liñ ci dugal ci milliards dafa bëri. ay milliards lañ ci dugal. léegi nag madame Aïda Mbodj yow nee nga maanaam ñi DER financé woon ñépp danañu remboursé te du am xàjji, du am seen, du am exception. loolu muy dëgg. maanaam madame Aïda Mbodj ñi nga fekk ñu financé leen ci DER ba DER sosoo ba léegi na ñépp remboursé. loolu lañ la sant. leneen liñ la sant mooy képp koo financé ci DER nga fexe ba moom tim mu remboursé. ndax keroog dégg naa ministre microfinance mu ne képp ku ñu jox ay financement di nga remboursé. loolu keroog li El Hadj Ndiaye wax ne patron de presse nañ jàng fayum impôt, waaye tamit askanu Sénégal ñoo war a jéem a jàng fay ay financement. ndax ay financement jóge ci way politique dañoo defoon ci bopp Sénégalais yi ne financement yooyu kenn waru koo fay, muy jamono yi Ablaye Wade di jamono yi Macky Sall. na askan bi xam ne loolu jeex na. askan bi ñoo war a xam ne muy Promise, muy FONGIP, muy DER, muy microfinance, képp kuñ ci financé financement yooyu looy remboursé la. ndax tey ñi nga xam ne tamit ñooy ñi ñu financé woon ci FONGIP dañ ko war a lëmbat, dañ ko war a saytu, dañ ko war a audité. moo tax keroog dégg naa premier ministre bi wax ne am na ay structures yu bëri yoo xam ne yónnee nañ fa ay nit, ay enquêteurs, ay vérificateurs, ay contrôleurs ñoo xam ne dañuy dem pour auditer yenn structures yi. loolu mooy li jaadu. ndax xam ngeen lii Aïda Mbodj wax, lii ban sénégalais moo war a nekk ci réew mi di ci ànd? ban sénégalais moo war a nekk ci réew mi di ànd ci lu mel nii? léegi nag madame Aïda Mbodj leneen li nga xam ne aussi bëgg nañ ko mooy ndax bi ñuy voté budget Sénégal 2021 boobu madame Aïda Mbodj député la woon. dafa waxoon ne moom dafa am ay doute ci financement yi nga xam ne
ki jiite DER wax na ne financé nañ ko ndaw ñi comme nag da si am dut am ci xel mu ñaaw jàpp ne am na ay luubal da doon sàkku jamono jooju ci Pape Amadou Sarr mu publier liste ñi nga xam ne ñooy bénéficiaires yi ñu financé si DER. kon madame Aïda Mbodj li nga sàkk woon ci Pape Amadou Sarr ngir mu publier liste financement DER yi loolu tamit ñoo ngi koy sàkku ci yow madame Aïda Mbodj ndax loolu dafa bokk ci luy indi leeraange ndax DER dafa am cible boo xam ne moom la DER am ndax ñi ñu ko dénkoon ci régime Macky Sall ndax cible bi taxoon DER jóg ak ñan lañ ci financé est-ce que sax financé wuñ si ñoo xam ne duñu ay sénégalais kenn xamul. kon lépp lu jëm ci wàllum financement jàpp naa ne dafa war a leer ndax xaalisu réew mi képp kuñ koy financé da nga war a teg projet boo xam ne bu leer la buñ lay financé ñu financé la booy remboursé nga remboursé. kon man jàpp naa ne li Aïda Mbodj sàkk woon ci Pape Amadou Sarr ngir mu publier liste bénéficiaire u DER loolu tamit ñun ñoo ngi koy sàkku ci madame Aïda Mbodj te jàpp naa ne madame Aïda Mbodj dina liggéey ci DER te jàpp naa ne dina awale financement yi ci yoon. gëm naa tamit ne régime Macky Sall bi ñi ci financé woon ci DER ñëpp dinañu remboursé ndax moom dafa bokkoon si ñi nga xam ne moo gënoon a tongal Pape Amadou Sarr yàlla di dem ñuy dox àdduna di dox bañ dénk ko DER googu. kon jàpp naa ne dina doxal dëgg. kon mbokk yi ñu leen di sant di leen di gërëm di rafetlu seen ànd ak Baol Info TV. léegi nag laaj bi mooy yéen sunu mbokk internautes yi ndax d'accord ngeen Aïda Mbodj publier liste bénéficiaire u DER yi maanaam ci régime Macky Sall bi fi jóge ñi ñu joxoon ci wàllum financement DER yépp ndax d'accord ngeen madame Aïda Mbodj publier liste bi. te bëgg na ñoo xam tamit ñi nga xam ne dañu doon indi ay nit ñu signé 2 millions ñu jox ñi signé 200 000 francs rek. kon mbokk yi ñu leen di sant di leen di gërëm.